sunu mbokk internet Dakar Instant ñu ngi leen di ziar di leen béggeewaat di leen safoowaat bu baax a baax ne leen sama wax ja moom du ma ko taayee di wax bu ngeen waxee la ngeen waxoon ñu waxaat la ñu waxoon waaye it bu ngeen defee la ngeen defoon dañ koy defaat ba mu baax a baax ñu leen di ziar ci koor gi bu baax a baax naan leen ngeen baal ñu àq ñun moom ameloo leen ñu àq wax dëgg fa yàlla ndax ñun ak yéen dañoo far ndax nee naa leen yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre Dakar Instant yéen lañ am te yéen it ñun rek a ngeen am ba tax na am njaay lu jox ak jóob dañ koy joxante suñu biir rek ànd ak nag ki nga xamante ni mooy Aysatu ñu koy jaar bu baax naan ko méngu mbooro ma tooñ ko tuuti ne ko ndéwénati nga baal ma àq man moom baal naa la tey ñu nekk ci bis bu am solo ndax dañoo nekk ci ñaar fukki fan ci weeru koor bu ñu ne ñaar fukki fan ci weeru koor suñu xel day dem ci Amadou Fall Sayer Ndiaye Biram Jëbbe nga ca ngaay kan Cheikh Ibrahima Fall Lamp ki nga xamante ni mooy maami Cheikh Ndigal Fall bu ñu nee Cheikh Ndigal Fall ba ñëw ci lépp ci Cheikh Ibrahima Fall suñu xel daa am ci ku muy Bakar Fegu dem fa muy Serigne Abdourahmane Fall Tilala di ñaan ay leeram yokk lool te yàlla taas ñu ci barkeem waaye li ci gën a neex bis bi dafa tombeek laylatul xadr te ku nekk dégg ci alxuraan ñu ne laylatul xadr min afri shahri tanazzalu malaayikatu kon nga xam ni bis la bu am solo ndax bis yi am na bis yu ci gën jour yi am na jour yu gën yeneen ak yeneen lu nekk rek am na lu ko gën waaye bis bi da cee dàq ndax neneen la weeru promotion la waaye nag daf cee am bis boo xamante ni daf cee sacré buñ doon noté foofu dañ naan 10/10 waaye tey nag dafa tombeek bis bii suñu xelit bu nee laylatul xadr day dem ba Touba liman balaxa suñu xel dem ci kan soxna May ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xamante ni daf koo fonk lool te di ko def ci saa su nekk ba mu wéyale yaa ñu ngi lay jaar. waaw salaamaaleykum mbokki internet Dakar Instant ñu ngi leen di nuyu mbokk taalibe yi di nuyu képp koo xamante ni jamono gi yaa ngi ñuy bàyyi xel seen Ousmane maa ngi lay ziar di la fay di la baalu àq bu baax a baax waaye itam di la baal àq ci weeru bu sell bi ñu nekk muy shawru Ramadan mu doon loo xamante ne weeru yërmande la nee naa ko weeru jéggal la waaye itam comme ni ñu koy waxee at bi fukki weer la ak ñaar suñu borom daal ciy tànn weer boo xamante ne day jéggal ñëpp képp koo xamante ne def nga naka su dul noonu dañ lay daal di baal moo tax ne rek ñu ngi saafante waaye itam di gën a ñaaxal rek nee naa ko mbokk taalibe yaa képp koo xamante ne doomu aadama nga rek ñu gën a woyofalaat waaye itam gën a defaraat yi nga xamante ne mooy jikko yi rawatina ci weeru koor ndax weeru koor dafa nekk weeru yërmande doon weer boo xamante ne macha allah suñu borom lépp lu yërmande da koy wàcce ci jaamam yi ba tax ne nee naa ko dañuy jëfee li nga xamante ne rek mooy ndigal waaye comme li nga wax nee naa ko c'est rare waaye itam mën nañ ne yàgg na lool li nga xamante ni mooy laylatul xadri daal di coïncider li nga xamante ni mooy ñaar fukki fanu koor di guddi Cheikh Rafal Cheikh Rafal nag nee naa ko koy jàmbaari góor ñi moom mooy ki nga xamante ne royuwaay la nee naa bu ñu nee Baye Fall xel yëpp dem ci moom bu ñu nee jàmbaar ñu ne mooy góor gi mën ndax doon na koo xamante ne royuwaay nga munoo wax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te tuddoo ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina ndax bu ñu nee Cheikh Serigne Touba dañ naan lépp moom la ndax moom moo tax ñu xam tey ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul donc tey buñ ko fas yéenee waxtaanee daal di koy boole li nga xamante ne mooy laylatul xadri murit comme ni ñu koy waxee ñu egg ci naam nag dégg nañ ñu ne laylatul xadri amul bu murit ak bu tijaan bu xaatir bu layen di dernier jour yi la ku ko ci gis rek moom mun nga ko saa boo xëyee rek mun nga koy def ba keroog koor gi di jeex donc buñ ne tey laylatul xadri murit la plaisir la waaye itam buñ ne itam dañuy fekkoo ki nga xam ne mooy ñaar fukki fanu koor ci ay nga xamante ni mooy guddi Cheikh Ibra ndégte lay doon ngeen gis ni maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp day koo xamante ni ku jara bàyyi xel la ndax ay kàddoom rek dafa amoon solo maanaam da doon wax ay kàddu olof yoo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall bu la ne tàcc benn wax rek maanaam day doon alxuraan macha allah li tax muy doon alxuraan maanaam da nga koy jëf maanaam mu indil la alxuraan ndax alxuraan boo ko toppee rek maanaam da ngay gis ni ci yoon bu baax da la jëmale comme waaja ba ñu waxoon ba muy laaj waaji ne ko fu ngeen teg ni Serigne Touba moom àjjana mu ne ko fu ngeen teg ni Iblis moom safara dëgg la waaji ne ko non mu ne parce que Iblis ku ko topp da ngay dem safara parce que ay jaaloo kàcc nanga sànq mu ne ko waaye nag Serigne Touba noonu la amee yu baax ba nga xamante ni ku ci topp da ngay dem àjjana ku ci mel ni Cheikh Rafal daan na wax doom bu la wërsëg jafee na nga tabe xoolal loolu mu ne bu la wërsëg bu la jafee na nga doon ko tabe macha allah nga gis ni loolu wax la mu ne te soo bëggee maandu na nga saxoo njàpp lu am solo ngoog waaw mu ne boo bëggee maandu na nga saxoo jàpp wax ni kuy tooñ du mucc dëgg la kuy fayu du féex kuy xëccoo du noppalu mu ne tayal jarul ñàkk bànneex jarul gàcce
àdduna jarul àllaaxira nga gis ni yooyu day ay wax yoo xamante ni boo ko jàppee ak loo ci jàpp rek da ngay am tawféex te da ngay dem fa nga war a dem da ngay àgg fa nga war a àgg ñun daal xëy na mel ni ñoom jafe na man dama koy faral di wax sama benn waaw daanu naa dama koy faral di wax sama benn waay dama ko ni dañ ma mos a invité benn plateau ñuy waxtaan mu ne ma Baye Fall yow Baye Fall nga ma ne ko déedéet du ma Baye Fall dëgg la doon ko yombut ma ne ko du ma Baye Fall mu ne ma pour lan doo Baye Fall ma ne ko maa ngi ñaan ci kàttanu Serigne Touba mi ma yaakaar man bu ma doonee Baye Fall 12h30 12h31 nañ jël sama bakkan na ma wuti ñëw ngir dara bañ a taas dëgg la ci samay mbir bu macha allah ma demee ba kamaan moom doon Baye Fall rek naa ñibbi àjjana waaw loolu moom dama ko choisir macha allah amati na solo loola ci fi mu daanelee ci ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baabul Mouridina mooy sa biigi Kumba Fall macha allah moom kenn du moom waaw kay nee naa ko moom ak Serigne Touba ñaari jëmm kenn lañ bu ñuy wax si ñoom fii la ñuy fanaan donc mbégte la li nga xamante ni mooy ñaari fukki fanu koor tombeek li nga xam ne mooy laylatul xadri murid comme ni ñu koy waxee bu murid beeg bu tijaan beeg bu xaadir bi lépp laylatul xadri 10 derniers jours yi boo ko ci natt rek baax na ci comme ay gannaaw ba ñu seetee ki nga xamante ni mooy oustaz Alioune Sall ci émission boobee nga xamante ne Dakar Instant ànd na ko ak yéen bokk internet yi ci weeru koor ñu duppee ko waxtaanu koor donc oustaz Alioune Sall oustaz Atayib Socé oustaz Iran Ndaw waaye itam oustaz Maodo Faye ñoom ñëpp sànni nañ seen kàddu ci li nga xamante ni moo jëm ci laylatul xadri parce que dañ doon am problème Seydina Ousmane di xool laylatul xadri kañ la ñii naan bu murid bi bu tijaan bi bu ñaseen bi bu xaadir bi te lépp benn la fa yàlla gëm-gëm gi rek la ndax bu ñu xoolee ñoom ñëpp suñu maam yu baax yooyu macha allah Cheikh Ahmadou Bamba Seydina Limamou Laye El Hadji Malick Sy Baye Niass ñoom ñëpp lu rafet lañ fi def te ñoom ñëpp boo seetee c'est la famille donc laylatul xadri donc encore une fois ñu leeralaat ko askan wi rek comme ñoom suñu oustaz yooyu nun ñu ko xamalee donc bu ki ci mujj rek muy oustaz Iran Ndaw comme ni mu ko waxee rek ci 10 derniers jours yi bis boo ci jël laylatul xadri la mu doon loo xamante ne guddi gi dañ ci soxla li nga xam ne mooy ay naafila ay salaatul fatiha mu doon loo xamante ne suñu borom lépp loo xamante ne def nga ko ci ay ñaan bu neexee suñu borom incha allah da koy nangu ndaxte ba tey shahru ramadan lañ doon seen Ousmane wax dëgg fa yàlla loolu moom lu leer la lii di laylatul xadri boo gisee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom daf ko utal calendrier fi mu ne nii bu ñu la wonee calendrier bi boo demee nga xool ko da ngay gis ni maanaam moom dafa am fu mu ko teg bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ñeneen nit seen i laylatul xadri dañ ko tegit fu baax a baax a baax li nga wax sànq oustaz Iran Ndaw baaxee ñu ko ñu koy jaaraale bu baax a baax naan ko maanaam moom ku war a yàgg ci jamono la dëgg la Iran Ndaw ñun dañ koy ñaanal mu yàgg yokk yër ñoom Maodo Tayib Socé oustaz Modou Fall képp koo xamante ni daal da ngay wax ñu lay dégg ñu ngi lay ñaanal nga yàgg nga yokk nga wér tey li nga xamante ni mooy mbas mii fi nekk ñu ngi ñaan yàlla mu jóge fi ndax fu mu ne nii tënk na ñëpp ndax fu mu ne nii Ndakaaru Njaay a ngi doon toj dëgg la mbuur a ngi doon toj ñaar fukki fan weeru koor nga xam ne foo toll zikru laa Tuubaa di toj ngay dégg laa ilaha illallah ji fu mu toll nga gis ni maam Cheikh Fall ku sacré ndax fu mu ne nii su ma bëggee wax laa ilaha illallah meng du jub laa ilaha illallah sekk du jub Fall rek waaye su ne laa ilaha illallah Fall da ngay gis ni ci bu dee maa ngi jéggalu musique dafa nekk ci clip bi day monotone da ciy baax da nga naan laa ilaha illallah Fall mu nekk ca mais feneen da ngay gis day indi ay njuuj njaaj nga xamante ni moom dafa liggéeylu suñu borom Cheikh Ibra Fall ba mu fayee ko loolu ci laay ziaraale ki nga xamante ni mooy soxna Umul Xayri Sëy maam Xayraat mi nga xamante ni moom leen tuddee maam Mariama Sëy mi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo ko yar dëgg la moo tax ñu benn bopp ñett jigéen ju mun góor suñu maam Mariama Sëy moo ko xare moom Cheikh Ibrahima Fall gis nga da ko yar mi daal di def nii rek maam rouge Mariama noir Sëy gisoo man it ma def nii tout noir gis nga xaw leen bàyyil fii lii nag Mina Jadid Sik Amina Sokolov bu sëriñ Axma Mbacke Jadid macha allah moo ma ko solal macha allah yow moom xam naa ki la solal astuce design moo la solal macha allah waaye Paate bëgg na nga solal ko man bëgg naa nga solal ma wax dëgg fa yàlla Malick moom bëggul nga solal ko ndax duy faral di sol yooyu mais ñun bëgg neen ko maa ngi la koy ñaan ci kattanu Cheikh Ibrahima Fall nga solal ñu waaw ndax daf nañu dinañu neex lool te it ñu nekk ci bis bu màgg ni nga ko waxee muy laylatul qadr dëgg la dafa doon lu doy waar moom it lu yéeme ndax imagine ñu ne la 365 jours at bi def ci ay mois waaye ñu tànn ci bis ni mu gën ci bis yi te rawatina nag bu ñu nee murit gi xam nga gis nga murit gi dafa ànd ak mbégte xam nga dañ naan ndeysaan murit gi ñoom seen dara doyut ndax ñoom amuñu demi mesure dañuy dem ak aal dañuy xër waaw xam nga sama yaay taalibe Cheikh la macha allah seen maa soose Ali Ba farma jigéen gaana maa ngi koy ziar dama mos maa ngi koy fàttali ko bi may nekk Fatick mu gis ma xëy ko ñaan ko 500
ma ñaan ko 500 ne ko damay joxe ji daayira mu may ma mais day gis ni li ma koy ñaan ay 2 jours day bëri mu ne ma waa Ousmane yow da nga may ñaan te la may joxe ma ne ko daayira mu ne ma li ngeen di xew bëri na te benn ndaw ci nga gis ni maanaam ma ne ko waaw alhamdulilah da ngay gis ni Ahmadou daraam ndawul moom daraam ndawul ma ne ko mukk waaw ndax bis bi dama ciy ziar koo xamante ni moom maa ko bëgg te gisuma ko muy paaseek waaw moom dama koy bëggee ngir da ngay gis ni day mag moo xamante ni xam nga ñooñu dañuy jar di la soññ wax dëgg fa yàlla ndax moom foo toogee ak moom bu ngeen dendee da ngay gis maanaam kàddoom da nga ciy Sëñ Tuubaa rek ngeen sant nañu macha allah daam sant nañu ma nga gis ni mag ñaan daan sant daam ñoom ñu ngi taxaw fu ñu taxaw di ko sant mais nag neexul ba neexul nag mais daam dafa jar a sant waaw dafa jar a sant def lu fi kenn def waaw Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul da ngay gis ni ki ñuy waxtaanee mënumaa wax ci moom waaw ki ñuy waxtaanee noonu la poté woon ci moom Cheikh Ibra Fall xanaa xamoon ni dem na bay 6 doomam ci Sëñ Tuubaa dëgg la dem na bay 6 doomam ci Sëñ Tuubaa te doguma la foofu sax ndeysaan ñu ngi ñuy xamal que ni naam cër bi mu ko joxoon ak bëgg gi mu ko bëggoon moo tax mënu kaa tuddee doom nee na ndax rus naa tuddee doom ki nga xamante ni mooy Ahmadou ba noppi di ko yónnee wallaahi da ngay gis ni maanaam li ma lay wax sànq dafa bëgg ba doomam siis na ko ci Serigne Touba macha allah ndax leeram maa ngi ko déggee ci maam Thierno Sani imam dafa Serigne Touba daf ko woo direct liggéeyloo bu mu koy liggéeyloo direct Cheikh Ibra Fall dégg ko xol bi xaw a sot nga gis ni kii sa doom ndeysaan kenn ku tedd ki woo ko liggéeyloo ko nga siisu ci nga gis ni moom bëgg la rek ndeysaan maanaam ni muy dundee ku tedd ki daal jéggi na dayoo waaw ndax Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ci moom wax ju rëy moom ku bëggul Cheikh Ibra Fall Serigne Touba bëggul dëgg la moo tax ku yebu maandu ci mbiram waaw ku bëggul Cheikh Ibra Fall na la leer ni Serigne Touba bëgg la ku pour tamit kuy wootee murit di dingatu Baye Fallou Cheikh Ibrahima Fall na la leer ni bokkoo ci yoon wi ndax moom mooy ki taxañ yoon mi moom mooy ki defar yoon mi waaw ndax tey jii lenn misaal la nee neen Cheikh Ibra Fall du julli du woor te fee ñu taxawee Touba di julli moo nekk ca kaw mu sooral ba bu ñu ne allahu akbar uppar la ca kaw Cheikh Ibra la moom lay jolli fan yu néew yàggul dara maanaam benn journal américain yi nga xamante ni bi ñuy tànn jàkka yi nga xamante ni loolu lañ ko tuddee dafa gën a rafet ci àdduna bu Tuubaa leen jël posté ko te Lamp Fall la fa feeñ nga xam ni tawféex njëriñ mu ngi ciy feeñ ni ma la waxee woon sànq am na yeneen këri diine yooyu dugg boo fa fekkee ko jàmbaare den naan sama Baay Faal ndeysaan macha allah royuwaay la nee naa ko royuwaay la Cheikh Ibra Fall mu doon koo xamante ne bu ñuy wax ci moom nee naa ko at bi dina ñëwaat fii la ñuy toog waaye lépp boo gisee ren ñu defaleen leen lii nee naa ko mbas mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi muy coronavirus du ñaan suñu borom gaaw ñu ko teggil ci nu mu gën a gaawee bu ko defee rek lépp loo xamante ne naam ay événement léegi activité ñu gën a mën a reprendre ndaxte bu ñu fàttalikoo li nga xamante ni mooy ñaar fukki fanu koor nee naa ko Dakar da daan yëngu foo tourné lu ci mel ni Masaalikul Jinaan lu ci mel ni daara yi lu ci mel ni koñ yi macha allah dañu daan samp di saam faal waaye itam di jàng xasida di bernde daal di jox ñi nga xamante ne mooy jaam ñi mu doon loo xamante ne macha allah ren daf ñuy marqué waat waaye itam ñu boole ko ak li nga xamante ne mooy laylatul xadri donc mu coïncide mu doon loo xamante ne mbégte la donc macha allah tey guddib sant la tey guddib cant la donc nañu sant nañu cant comme ni nga wax rek waaye itam nee naa ko lépp rek way juree la ndax ñoom ñoo ñu nàmpatal ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba su ma xoolee ki nga xamante ne sama way jur bu góor macha allah 100% Baye Fall lépp loo xamante ne xam nañ ko ci yoon bi ñoom la dañuy ñaan yàlla yàggal seen taxawaay Seydina Ousmane di bàyyi ki nga xamante ne rek am naa macha allah waxtaan gi neex na loolu waaye itam comme ni ko oustaz Iran waxee ak oustaz Alioune Sall rek macha allah ñu teewlu kàddu yi ci Dakar Instant cant ak ngërëm la woon Seydina Ousmane di jaajëfal ñëpp waaye itam di remercier Astuce Design comme ni nga ko waxee maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah li nga wax tegu na fu baax a baax a baax a baax a baax a baax wax dëgg fa yàlla ñun bu ñuy wax ci keneen ku dul Cheikh Ibra Fall ndax dama naan tey Cheikh Ibra aye waaye Cheikh Ibra moom mos a aye ndax ba aye jafee moom ca la aye lii sama woykat wa di wax Pape Mboup moom Cheikh Béthio mu ne ku ñàkk suurul ku bu ñeddee du ko tax a regg wax dëgg fa yàlla dañ koy gis ndax Cheikh Ibra Fall defar na lépp ndax dafa déggoonu Serigne Touba ndax maam Thierno Birahim mos na jug di ko gane ji ba mu koy gane ji dafa ni luy sàkket ci kër gi nañ ko dindi te sàkket yu bees la woon après ba mag ya fere yi toogee laaj ko ne ko Cheikh Ibra Fall lu tax nga ni luy sàkket ci kër gi nañ ko dindi mu ne ko Serigne Touba utalul yoon kenn du la utal yoon nga gis ni mu ngi ko déggoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul la waaye it di ziar ñi nga xamante ni ñu ngi ak ñun waa Dakar Instant nee naa la yéen ñu ñuy seetaan ñun yéen rek lañ am dëgg la waaye yéen ñu ñuy bàyyi xel yéen rek lañ am lépp lu ñu war a yokk bu ngeen ko bindee ci commentaire yi wala yéen numéro yi daw dañ koy yokk lépp lu ngeen bëgg tamit ñu wàññi bu ngeen ko bindee foofu wala ngeen sànni ko ci commentaire yi it dañ koy def ngir nekkewuñ fi dara nag lu dul rekk ngeen bég Dakar Instant dafa jóg
ngir yéen ñi leen di bàyyi xel ak ñi leen bëgg di dabu seeni bànneex ndax yéen nag yéen a ñu fi taaj ñu ngi leen di ñaanal lii nga xamante ni mooy mbas mi yàlla ngeen ci mucc yàlla ngeen am tawféex yàlla na poos yi tilim poos yi tilim ndax fu mu ne nii poos yi rës na waaw waaye yàlla na poos yi tilim ba connexion yi di gën a mën a bëri bu baax a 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 baax bis bi yéen ñu ciy seetaan di bisub Laylatul Qadr ci murit gi ngeen ñaanal ñu ci bu baax a baax a baax Dakar Instant law ba faw jëm ca kanam nee naa la da ngay dem YouTube boo demee YouTube rek bindal Dakar Instant nga laal jóoloo li ba mu ne kiling-ling bu ko defee nga des fa te xam ne lépp lu dagan rek te taw féexe da nga ko fiy gis. Macha Allah. Shukran. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.